أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين بالولف، ولكل من يريد إتقان لقواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح. اليوم إن شاء الله سنتناول معكم هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة والتمارين العملية. تابعوا معنا للنهاية واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بك جلدين يغلين دي نجيب باخو دي لنجيار di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey si suñu juróomeelu exercice si téere bi di durusul lugatul arabiya li ghayri naatiqina biha. tey nag ñu fas yéene jël suñu juróomeelu exercice mooy at-tamrin al-xaamis. fii nag lum ñu wax fii nee na iqra al misaalayni summa adxil laysa ala al jumal al aatiya. waaw moo tax nag ma leen di soññ tamit balaa ñoo commencé xool leen lu mel ni seen kaye ngeen si bind exercice yi, ngeen bañ kaa bind si téere bi. bu fekkente ne yor ngeen téere bi di durusul lugatul arabiyya li ghayri naatiqina biha al juzu sani, bu fekkente ne yor ngeen téere bi exercice yi na ngeen ko bind si kaye, ngeen bañ kaa bind si téere bi. bu ko defee beneen yoon keneen ku si bëgg jàng njëriñoo mun kaa njëriñoo fekk bindoo si dara, loolu moo gën. léegi nag ñu ñëw si suñu exercice bi. nee na iqra misaalayni, nee na nga jàng ñaari misaal yi di ñëw. boo ko jàngee mooy ñaari misaal yi jiitu boo ko jàngee ba pare summa adxil laysa, nga daal di dugal laysa alal jumal al atiya si yeneen jumla yi di ñëw. kon boo jàngee mooy ñaari misaal yi. boo jàngee ñaari misaal yi boo xoolee fii dane huwa taajirun, mu ne huwa laysa bi taajirin, gis nga mu dugal si laysa. fii mu ne la huwa min al yabaan, fii mu ne la huwa laysa min al yabaan. kon bon nga comprendre ne kon lu fi des fii yëpp gis nga fii espace bi yëpp lu fi des. boo jàngee fii sayyaratun jamila, fii da ngay bind fii da ngay dugal fii da ngay indi jumla nga dugal si laysa, xarfu laysa. kon moom la ñuy fas yéene def tey, ngeen bàyyi si xel. léegi nee na iqra na nga jàng misaalayni, ñaari misaal yi jiitu na nga ko jàng. boo ko jàngee ba pare nag summa adxil nga daal di dugal laysa, xarfu laysa ala al jumal al atiya si yeneen jumla yi, mooy yeneen phrase yi nga dugal si laysa. léegi mu ne huwa taajirun, huwa taajirun mooy moom jaaykat la. huwa moom taajirun jaaykat la. waaw huwa taajirun moom jaaykat la, wala nga ne moom commerçant la. léegi boo si dugalee laysa nga bëgg a wax ne moom nekkul jaaykat wala moom nekkul commerçant, na nga naan huwa laysa bi taajirin. gis nga huwa moom laysa bi taajirin, nekkul jaaykat wala nga ne nekkul ab commerçant. gis nga huwa taajirun ab commerçant la, huwa laysa bi taajirin nekkul commerçant. mu ne la fii huwa min al yabaan, huwa moom min al yabaan, Japon la bàyyeeko, réewu Japon la bàyyeeko. huwa min al yabaan, moom réewu Japon la bàyyeeko. léegi boo si dugal laysa danga naan huwa laysa min al yabaan, huwa moom laysa min al yabaan, bàyyeekowul réewu Japon. gis nga kon fii xarfu laysa boo ko si dugalee moom day dàq, day nekk négatif. huwa min al yabaan boofu dangaa dëggal jumla bi, dangaa dëggal wax ji nga ne moom yabaan la bàyyeeko, mooy réewu Japon. léegi boo bëggee dàq wax ji danga naan huwa, danga si dugal laysa, danga naan huwa laysa min al yabaan, mooy huwa moom laysa min al yabaan, bàyyeekowul réewu Japon. kon yaakaar naa ne comprendre ngeen exercice bi. kon li fi des yi yëpp noonu lay demee, moo tax bind ko. mais nag bu leen ko bind si téere bi, nag da ngeen di xool seen kay ngeen bind ko si. fii tamit mu ne la, boo xoolee mu ne as-sayyaaratu jamilatun. gis nga as-sayyaaratu mooy oto bi, jamilatun rafet na lool, taaru na lool, macha allah. as-sayyaaratu jamilatun, oto bi taaru na lool, rafet na lool. léegi boo si bëggee dugal laysa nga bëgg a wax ne oto bi taarul, foofu da nga naan as-sayyaaratu
laysat bi jamila as-sayyaratu laysat bi jamilatin as-sayyaratu mooy oto bi laysat nekkul bi jamilatin lu rafet gis nga boo ne as-sayyaratu jamilatun mooy oto bi dafa rafet léegi boo ne as-sayyaratu laysat bi jamilatun laysat bi jamila mooy oto bi rafetul exemple bi tamit noonu la mu ne ana ghaniyun ana mooy man ghaniyun boroom alal la mooy patron la mooy ana ghaniyun mooy man patron la léegi boo bëggee wax ne man duma patron wala man amuma alal danga naan ana lastu bi ghaniyin ana man lastu bi ghaniyin ana lastu bi ghaniyin mooy ana man lastu nekkuma boroom ghaniyin alal gis nga ana lastu bi ghaniyin moom ngeen bind ci kaye bi bu leen ko bind ci téere bi nag boo ne ana ghaniyun man patron la boo bëggee wax ne man duma patron danga naan ana lastu bi ghaniyin ana lastu bi ghaniyin yéen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la anta faqirun anta mooy yow faqirun danga ndóol anta faqirun mooy yow danga ndóol danga néew doole mooy anta faqirun léegi boo bëggee wax ne yow nekkoo ku ndóol danga naan boo kon laysa nga ci dugal kon danga naan anta lasta bi faqirin anta lasta bi faqirin anta mooy yow lasta nekkoo bi faqirin ku ndóol gis nga boo ne anta faqirun mooy yow danga ndóol booy wax ak kenn ku góor danga naan ko anta faqirun yow danga ndóol léegi boo ko bëggee wax ne yow ndóoloo foofu laysa nga ci dugal nga ne anta lasta bi faqirin anta yow lasta bi faqirin nekkoo ku ndóol beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la fii hiya min al iraq hiya mooy moom ku jigéen ki min al iraq moom mu ngi bàyyi ko réew iraq boo ne huwa mooy moom ku góor ki mais boo ne hiya mooy moom ku jigéen ki waaw boo ne hiya mooy moom ku jigéen ki min al iraq mu ngi bàyyi ko réew iraq léegi boo bëggee wax ne moom bàyyeekul réew iraq foofu lays nga ci dugal kon danga naa ne hiya laysat min al iraq hiya moom ku jigéen ki laysat bàyyeekowul min al iraq réewu iraq hiya laysat min al iraq moom ngeen di bind ci côté bi waaye nag ci kaye ngeen koy bind hiya laysat min al iraq hiya min al iraq mooy moom xale bu jigéen bi wala moom ku jigéen ki mu ngi bàyyeeko réew iraq mooy hiya min al iraq léegi boo bëggee wax ne bàyyeekowul réew iraq danga naan hiya mooy moom ku jigéen ki laysat nekkul ku bàyyeekoo min al iraq réew iraq beneen misaal bi tamit fii mu ne la nahnu azkiyaa'u naxnu mooy ñun azkiyaa'u dañoo muus gis nga naxnu azkiyaa'u ñun dañoo muus macha allah léegi nag boo bëggee wax ne ñun nekkuñu ñu muus foofu xarfu laysa nga ci dugal danga naan naxnu lasna nekkuñu bi azkiyaa'i ñu muus naxnu lasna bi azkiyaa ñun nekkuñu ñu muus gis nga naxnu lasna bi azkiyaa beneen misaal bi fi mu ne la huwa moom ku góor ki azabun mooy surga la gis nga huwa azabun mooy célibataire la huwa moom azabun mooy célibataire gis nga azabun lañuy wax célibataire ci lugatul arabiya huwa moom azabun célibataire bu góor la léegi boo bëggee wax ne moom nekkul célibataire danga naan huwa laysa bi azabin huwa moom laysa nekkul bi azabin célibataire gis nga huwa azabun mooy célibataire la mais boo ne huwa laysa bi azabin mooy moom nekkul célibataire beneen misaal bi fii mu ne la tamit almudarrisuuna fil fusul mooy almudarrisuuna jàngalekat yi fil fusul ñu ngi ci biir classe yi gis nga almudarrisuuna fil fusul mooy jàngalekat yi ñu ngi ci biir classe bi léegi boo bëggee wax ne jàngalekat yi nekkuñu ci biir classe yi danga naan almudarrisuuna laysu fil fusul fil fusul mooy almudarrisuuna jàngalekat yi laysu nekkuñu fil fusuli ci biir classe yi gis nga almudarrisuuna laysu fil fusul ngeen bàyyi ci xel
fii tamit mu ne la anti zakiyatun anti booy wax ak jigéen da nga naan anti yow ku jigéen ki fekkee kenn ku jigéen ngay waxal da nga naan anti zakiyatun mooy yow da nga muus waaw booy wax ak kenn ku jigéen da nga naan anti zakiyatun yow da nga muus borom xel nga da nga am xel léegi nag boo bëggee wax na yow muusoo da nga naan anti lasti bi zakiya anti lasti bi zakiyatin anti lasti bi zakiya gis nga anti yow lasti bi zakiya nekkoo ku muus nekkoo ku am xel mooy anti lasti bi zakiya nekkoo ku muus anti zakiya mooy yow da nga muus mais boo ne anti lasti bi zakiya mooy yow muusoo dara fii tamit mu ne la antum kibaarun antum mooy yéen kibaarun ay mag ngeen antum kibaarun booy wax ak mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ da nga naan antum mooy yéen mbooloo góor bi antum yéen kibaarun ay mag ngeen ay grand ngeen léegi boo bëggee wax ne yéen ay nekkoo leen ay grand nekkoo leen ay mag foofu da nga naan antum lastum bi kibaarin antum lastum bi kibaarin mooy antum yéen lastum nekkoo leen bi kibaarin ay mag wala nekkoo leen ay grand antum lastum bi kibaarin yéen nekkoo leen ay mag gis nga antum kibaarun mooy yéen ay mag ngeen mais boo ne antum lastum bi kibaarin mooy yéen nekkoo leen ay mag misaal bi tamit mu ne la at-taalibaatun fil maktab mooy at-taalibaatun mooy étudiante yi fekkente ne ay jigéen la da nga naan étudiant mooy taalibaat at-tullaab mooy étudiant yoo xamante ne ay góor lañ mais boo nee taalibaat mooy ay étudiante kon taalibaat étudiante yi fil maktab ñu ngi ci bureau bi at-taalibaatu fil maktab étudiante yi ñu ngi ci bureau bi léegi boo bëggee wax ne étudiante yi nekkuñu ci bureau bi da nga naan at-taalibaat lasna fil maktab at-taalibaat mooy étudiante yi lasna nekkuñu fil maktabati mooy ci bureau bi at-taalibaatun lasna fil maktaba étudiante yi nekkuñu ci biir bureau bi fii nag booy wax ak jigéen yu bari da nga naan antunna gis nga antunna taalibaatun jududun mooy antunna yéen fekkente ne mbooloo jigéen la da nga naan antunna mooy yéen jigéen ñi taalibaatun ay étudiante jududun ñu bees lañ yéen ay étudiante yu bees ngeen mooy antunna taalibaatun jududun yéen ay étudiante yu bees ngeen léegi nag boo bëggee wax ne yéen nekkoo leen ay étudiante yu bees da nga naan antunna lastunna bi taalibaatin jududin gis nga antunna mooy yéen lastunna nekkoo leen bi taalibaatin mooy ay étudiante jududun yu bees antunna lastunna bi taalibaatin jududin yéen nekkoo leen ay étudiante yu bees kon tey fii lañuy yamalee suñu exercice bi bu ñu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu jël suñu juróom-benneelu exercice bi ñu daal di koy continuer kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah